Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi nuyu xalifa am di cheikh Muhammadul Muntaxa sun borom subhanahu wa taala guddal aw fanam wéral ay cëram ba yéenam ak taxawaayam ci liggéeyal sëriñ bi sun borom defal ko ci lu kay njortam mànd ko njaboot sëriñ Tuubaa gi yépp noonu na li nuyoo mboolem kilifa diine yépp ak kilifa aada yépp di am kontaan bu baax nag waaye saa su ne rek di gën a santit sant munta weesu jaam bi saa su ne lam fekke woon suñ borom defal ko lu koy njortam mu fekk lu ko raw kon ak sant mënul weesu loolu kon ñi ngi sant yàlla bu baax a baax ci loolu waaye di am kontaan bu baax it ci jëmm ji nga xam ne saa su ne ñi ngi dal ci kawam di wax jëmm ji nga xam ne saa suñuy wax sunu xel du jug ci moom saa suñuy wax sunu dënn day yëngu saa yun jugee di xool ci sunuy bët duñu gis lenn lu dul moom saa yu ñuy dox ci sunuy tànk duñu mën a jéggu ci lenn lu dul jëmmam kooku mooy Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu sëriñ bi nag di jëmm joo xam ne suñ borom subhanahu wa taala mën na ko tànnal muy tànneef ci ñun comme ni ma ko daan waxee rek diggante sëriñ bi ak mag ñi fi nekkoon ci seenu doxin ni daan doxe di lenn nag lu dul xamoon kan mooy Sëriñ Tuubaa toppoon ko ci lépp nag daan séntu li ñuy wax ngërëmal yàlla ci moom mag ñi lu ne dan ko daw nan ko fu ne daw nan fa ngir yàlla ngir wut yàlla waaye ci Sëriñ Tuubaa rek loolu mën a am yàlla sëriñ bi nag ak mag ñi waxoon naa ko waaye dinaa ko dellu waxaat ci jëmm yi fi jaar yëpp rawatina jëmm ji nga xamante ni mooy maam Cheikh Ibra Fall Babil Mouridine maam Cheikh Ibra ku ne xam na ne sëriñ bi mu sañ ci dëkk bi ci Touba da ko sancee ci sancin wu metti moom sëriñ bi sancin wu metti la ko sanc ndax jamono bi nga xam ne mi ngi sanc dëkk bi booba ay gaynde ay till ay raba àll rek ñoo nekkoon ci dëkk bi taxawaay bu ne sëriñ bi taxawal na ko fi sëriñ bi mu ñëw ci dëkk bi nga xamante ni àll bi mi ngi lëndëm kadis sëñ Abdou Karim Touré nee na bi ñu ñëw di seet sëñ Touba fii tey ji bi ñu jógee Njaaréem di seeti sëriñ bi Touba àll bi lëndëm na lool lëndëm na këris waaye nee naan am na ñetti fan ci dëkk bi Touba di wër sëriñ bi mënuñu koo gis ba yàlla dogal ñu gis ci àll bi koo xam ne lii tawféexam mooy rëbb mooy ñoo nga xamante ni daanaka seen tawféex lépp mooy rëbb ci àll bi bi ñu ko gisee ñu laaj ko ne ko amul koo gis ci barab te foo ko fekk muy sol lu weex rek mu ne am na ku may bàyyi xel waaye foo ko fekk day yor lu mel ni saaru bibil maanaam mooy tiire rek alxuraan ndax bu jamono yooya rëbukat bi moom bibil la xam mu ne am na fu ma koy gis waaye may leen ma tuuti ndax bu leen déplacé man it ma déplacé wu day agréer day am kon toog leen fii xaar ma dem wëriw rëbukat bi di ko wër moom sëriñ bi di ko wër ba gis Sëriñ Tuubaa tey jii fii nga xamante ni fii Sëriñ Saliou Mbacke radiyallahu taala anhu nekk muy fii nga xamante ni fii Sëriñ Saliou nekk tey maanaam ci kër Sëriñ Saliou fi leen rëbukat bi di dox ba xemmem fa sëriñ bi waaye diri bu gàtt mu gisaat ko ci barab bi nga xamante ni fi la denk maam Sëriñ Fall Lamp Babil Mouridine bi mu ko gisee moom rëbbukat bi ñi mu ta dem ba ci kanamu sëñ bi waaye séen na ko mu dëpp bi mu ñëwee ci Sëriñ Abdou Karim Touré wax leen ne leen gis naa ko ci barab boobu sàngam Sëriñ Abdou Karim Touré nee na bi ñuy jëpp sëñ Touba di ko jub sëñ bu mag bi ci jëm boppam moo ne Abdul Karim ñu ne ko Mbàkke mu ne fa ngeen jógee sori na lool te yàgg ngeen ci àll bi waaye saa borom rek ma fi dëj
te lii mu fi dëj day bu sottee rek ngeen xam ne sotti na ci la leen di ñaanal ne leen dellu leen fi ngeen jógee sanc bu sanc nu ne sëñ Tuubaa sanc na ko dëkk bi di Tuubaa maam Serigne Fall mii sëriñ bi da ko woo ba mu ñëw mu ne ko damaa bëgg suuf si nekk ci biir dëkk bi suuf si nekk ci biir suuf si maanaam si nekk ci biir mu nekk ci kaw suuf si nekk ci kaw nekk ci biir te noonu mu ko bëgg noonu la ko sëñ bi noonu la ko maam Serigne Fall defal bi mu ko defee ba pare sëriñ bi da ko wax ne ko dëkk bi de maa ngi ko bëgg sanc ci wit ne ak saawo maam Cheikh na ko lan mooy wit ne ak saawo mu ne ko kuy wut àdduna ak kuy wut àllaaxira sëñ Tuubaa ne ko kuy wut àdduna su ñëwee ci man ngir àdduna dinaa ko jox àdduna ba mu doyal waaye bu yomal xiyaamee su may xool bu yomal xiyaamee bu mu ma xool ndax sequnu dara da nga waxe sëriñ bi waaw nee na dëkk bi dama ko sanc ci wit ne ak saawo kii ñëw ci man ngir àdduna boo ñëwee danaa ko jox àdduna ba mu doyal waaye bu yomal xiyaamee su may jox ku nekk yomal xiyaam bu ma xool ndax sequnu dara kon loolu sëriñ bi taxawaay boobu la sëriñ bi sanc dëkk bi kon moo tax tawféex ji mu am ko ci digganteem ak Cheikh Ibra Fall ku ne xam na ne sëñ bi mu sanc dëkk bi nekk na fi nekk wu ne ba fii tey jii nga xamante ni fi la sëriñ Saliou sanc tey di këram foofu la sëñ Tuubaa toogoon tey di bind Matlabul Fawzayni wax fa ay bayit yu baree bari yu dul jeex jàngi nañ ci lu ne addu xooka anta ñoxoo dara toxa wal xilmi wa diin wa dara irtixa yàlla maa ngi lay ñaan dëkk bii ma nekk muy Tuubaa nga defal ma ko muy dëkku ragal yàlla dëkkub xam-xam dëkkub diine ak dëkkub yokkate dem na ba ci biir di nga la mu wax wa maskani salli minal fijaar yi wam na ala ahli bi may il jaar yi yow yàlla maa ngi lay ñaan dëkk bii ñu nekk muy Tuubaa nga mosal ma ci saay-saay yi ak kàccoor yi te may ma ndox moo xam ne day daw di baawaan waaw ñu ne sëriñ bi ñaane na ko dëkk bi ñu ne sanc na ko dëkk bi kon taxawaay bi nga xamante ni sëriñ bi taxawoon na ko dëkk bi saa borom fay na ko ci tey lépp loo fi nekk loo xam ne nii sëriñ bi bëgg na ko yonent bi bëgg ko yàlla bëgg ko ne la wér na sax dafay sax dakk waaye du jeex mukk sëriñ bi noonu la sanc woon dëkk bi kon loolu ñoo xamee ko loolu waaye nag sëñ Tuubaa ak mag ñi saa su ne dama koy wax ku ne xam ne duma jug mukk ci wax ci mag ñi nekkoon ak sëriñ bi dafa am benn bis ab benn mag mu jógee fa sori di nitu yàlla bi mu ñëwee fii njaarim fekk fi sëriñ bi ci aw tund ñu tegtal ko sëriñ bi mu ñëw bi mu ñëwee sëriñ bi bi mu ñëwee ba gis sëñ bi ne ko lu doonoon sa yitte ak lu doonoon say tànk mu ne ko man de mbakki fu ne wër naa la fa waaye tey la ko yàlla dogal bi ko sëñ bi laajee lan mooy ay tànkam moo ne ko tur yàlla damaa bëggoon tur yàlla woo xam ne dama koy soxoo fu ma nekk mu di ko soxoo wala tur yàlla woo xam ne dinaa ko mën a yor ngir di ko dundee waaw bi mu waxee loolu sëriñ bi ne ko jàngal alxuraan mu ne ko waaw jàng na alxuraan sëriñ bi ne ko mokkal ko lool mu ne ko waaw mu ne ko jàngal ma iza jaakal munaafiquuna waa ji di jàng ba yegg ci xaalu nasxadu sëñ bi ne ko taxawal ñett yooyu moo dox sa diggante ak yàlla nafsun alxawa seytaan ak dunya not sa bakkan sori adduna daw bànneex mooy du seytaane boo ko defee rek jege yàlla waaw diir bu gàtt sëñ bi dali ci daan soññi gu gàtt te da nga tegwaat ci yoon yàlla sëriñ bi nii la daan dunde ak mag ñi ku ne xam na ni tawfiix ju ne sëñ bi def na ko ak mag ñi fii ci dëkk bi waxoon naa ko dinaa ko waxaat ci diggante sëriñ bi ak Cheikh Mapaté Sylla ndax tawfiix ji mu amoon ak moom Cheikh Mapaté nag doonoon koo xam ne ku ko xamut wala ku ko bàyyut xel rek da ngay jàpp ne sax li mu yor lépp ci borom Daarul Muxti la tàmbalee déedéet tawfiixu sëriñ bi muy tawfiixu Cheikh Mapaté Sylla yàlla na ko yàlla fayal tawfiixu Cheikh Mapaté yàlla na ko yàlla fayal jëmm jooju yàlla na ko yàlla fayal waaye tawfiixu Cheikh Mapaté Sylla mooy dafa nekkoon na sëriñ bi laxasaayu ci ànd ak moom ci lépp sëriñ bi jàppal sëñ bi tee ko ci boppam mu nekk ak sëriñ bi di sàkku ngërëmam di laxasaayu ba sëriñ bi defal ko lépp moom Cheikh Mapaté bi ko sëñ Tuubaa tarbiya ba defal ko lim ko war a defal ci la ko sëriñ bi jël boole kook borom Daarul Muxti ngir loolu moo ko sàkk woon ngir loolu moo ko bëggoon ndax xarit gi nga xamante ni xarite woon na ko borom Daarul Muxti ak bëgg gi nga xamante ni ku xool borom daaru rek xool sëriñ Tuubaa ku gis borom daaru rek xool gis sëriñ Tuubaa loolu moo doon diggante borom Daarul Muxti ak Cheikh Mapaté Sylla ba tax Cheikh Mapaté bàyyi léppam am ndigal ci sëriñ Tuubaa dellu ca borom Daarul Muxti ginnaaw bi mu jógee ci sëriñ ba am gërëma it ci la daal di dellu ci borom Daarul Muxti bi mu dellu ci borom Daarul Muxti muy maam Corno mu nekk ak moom laxasaayu di ko tarbiyewu nekk ci moom di doxe ndigalam ba borom Daarul Muxti def ci moom lu raw la sëriñ Tuubaa defoon ci moom waaw kon loolu mooy tawfiixu Cheikh Mapaté Sylla mu doon jëmm joo xam ne la si Abdoulaye waxoon rek sëñ Abdoulaye waxoon ne suuf see ñuy wax diwaan Sylla day
ab taalibe rus na koo romb rus na koo dégg te tànkam tegu ko dégg nga waxi Cheikh Abdou Lahad nee na suuf suñuy wax diwaan Silla ab taalibe rus na koo dégg te tànkam tegewu fa ne dëkk bu ñuy wax diwaan Silla day di dëkk bu Cheikh Mapati Silla képp ku fa teg sa tànk ne lu wér na fulk yi ñuy wax fulk yi ñuy wax fulk yi nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa dajale woon ci daari kaamil yépp am nga yool bu ko ëpp loolu Cheikh Abdou Lahad daan wax nee na tundu diwaan Silla ku fa teg sa tànk ca suuf sa rek mboolem fulk yi Sëriñ Tuubaa daan def daari kaamil am nga yool bu ne raw loolu nag boo ko déggee mooy Cheikh Abdou Lahad ku ne xam ne ne Sëriñ Tuubaa da koo joxoon daari kaamil moo yoroon fulku nóor daari yépp moom Cheikh Abdou Lahad fulk yi nan la koy rewoon maanaam li mu daan wax diwaan yi téere yi maa ngi gis téere boo xam ne fanweeri téere ak benn dana ci nekk ñoo xam te ni moom la ñuy wax diwaan Sëriñ Tuubaa daan ko bindi Sëriñ Abdou Lahad daan ko dajale di ko def daari kaamil wax na ne bu ci jëlee ñett benn bi mu jox ko ay mag bu léegi ngir ñu lijjanti ko ndax Sëriñ Tuubaa dara am du lëj waaye ci waxin rek ak ci saayir mag ñi daan lijjanti téere bi ngir di ko defaraat waaye wax na ne buñ tàmbali ci suba gi di defar téere bi man nan faa nekk ba tisbaar ngir di saytu téere bi waaye Sëriñ Abdou Lahad bu génnee danaan diw ana joxoñ ba lépp mat ma def ko ci benn min loolu Sëriñ Tuubaa defaloon na ko moom Cheikh Abdou Lahad ndax loolu Sëriñ Tuubaa tawfiix jooju Sëriñ Tuubaa moo ko ñaanaloon kitaabu rabbi kaani li wa kuntu lahu walillahi bi sakkan yàlla moom loo na ma alxuraan moom Sëriñ Tuubaa man Sëriñ Tuubaa moom naa ko jagleel naa ko Cheikh Abdou Lahad loolu Sëriñ Tuubaa defal na ko waaw ndax ku ne xam ne daa jël ba mat moom Sëriñ Tuubaa lenn lu ci nekk mu siddu ko njabootam waaw daana wax naan maay borom kun lu ma wax saa borom def ko jël naa ko jox naa ko Cheikh Mahamadul Fadal waaw loolu Sëriñ Tuubaa daana ko wax daana wax ne kuy gudd tànk lay doon ci penku bi waaw ndax damaa fonk Muhammad Rasulullah bëgg baatu bu arab dinaa ko jagleel Cheikh Mouhamadul Mourtala ne kuy gudd tànk lay doon ci penk bi waaw ne maay ilimaan yépp ku ma jiite nga dem àjjana jagleel naa ko Cheikh Abdul Xaadir nii la ko Sëriñ Tuubaa daan waxe na nag liggéey gi ma daan liggéeyloo jàmm ñi ngir bëgg lu leen di jariñ sa borom nattoo na ma ko ba samay tànk mënu caa jéegu waaye jagleel naa ko Cheikh Saliou Mbacké mooy xel kom yii nit ñi dem tey moo tax nijaayam Cheikh Abdoulaye Jaxate dafa daan wax ne Cheikh Abdoulaye Jaxate nijaay Sëriñ Saliou daan wax ne xel kom ridwaan mat la ma xat yi ma maa képp ku sàkk ngërëmal yàlla demal xel kom bu la pënd bu ruggee seram araama na sawra loolu tawfeex jooju la kon nag ñu delluwaat ci ki nga xamante ni mooy tawfeexu Sëriñ Tuubaa di tawfeexu borom Daarul Muxti muy Cheikh Mapati Silla ndax lu mu amoon kat séddu na ko Sëriñ Tuubaa bu mu jeex benn ci ay njabootam ku ne xam ne ne borom Daarul Muxti daan wax naan Cheikh Mapati lépp lu bokk ci moom maam Corno daan wax ne jamono yi nga xamante ni Cheikh Mapati daf ko daan seet si wala mu ñëw siyaare ko boo ko wane ginnaaw bay dem tund diwaan Silla de borom daaru day jékki-jékki wëndeel bopp bi daan ne cey jëmm jii di Cheikh Mapati Silla de jëlal naa jëmmam de waaye mboolem ku xam njabootam ak war ngaa a def ci moom ab xarit dégg nga wax ci borom daaru nee na nee na Cheikh Mapati Silla ëpp naa bañ a def ab xarit waaw Cheikh Mapati Silla ëpp naa bañ a def ab xarit loolu da ko daan waxtaanee moom borom Daarul Muxti ngir bëgg gum bëggoon Cheikh Mapati Silla waaye it Cheikh Mapati Silla fu mu tegoon borom Daarul Muxti waaw Cheikh Mapati Silla lu mu amoon rek jox na ko Sëriñ Tuubaa waaw njabootam yépp nag ku mu mas a am rek siit na ko Sëriñ Tuubaa te loolu ak tawfeex mënu ko wees ndax ku ne xam ne ne ay njabootam buñ ci dee misaal rek tey jii ñi fi nekk yàlla na leen fi yàlla yàgg lool te saxal leen waaye ku ne xam ne ne soxna Safiyatu Silla ci njabootu Cheikh Mapati Silla la bokk te ku ne xam ne ne moom mooy waajuru Sëriñ Murtala ibnu Cheikh Abdul Ahad Mbacké kon loolu tawfeex mënu ko wees soxna Yàlla Silla ci njabootu Cheikh Mapati Silla la bokk moom ku ne xam ne ne joxoon nañ ko ku ñuy wax Sëriñ Modou Boussa Dieng moom Cheikh Mouhamad al Fadal Mbacké mu am ci Sëriñ Cheikh Oumy Mbacké yàlla na yàlla yokki leeram soxna Yàlla moom ma ci njabootu Cheikh Mapati Silla la bokk kon tawfeex ji may wax ne Cheikh Mapati lu ma sa am rek jox na ko Sëriñ Tuubaa ku ne xam ne ne soxna May Silla ci njabootu Cheikh Mapati Silla la bokk soxna May Silla mooma Sëriñ Mbacké Daba Char ibnu Sëriñ Abdourahman ibnu maam Cerno Mbacké moom lañ ko joxoon waaw loolu tawfeexu Sëriñ Tuubaa mënu ko weesu ak tawfeexu Cheikh Mapati Silla kon li may wax léegi ne Cheikh Mapati lu mu mas a am ci njabootam rek sédd na ko Sëriñ Tuubaa ku ne xam ne ne soxna Momi Silla ci njabootu Cheikh Mapati Silla la bokk waaw Sëriñ Baara ibnu Sëriñ Mor ibnu soxna Faati Dia ibnu Maam Mor Jaara moom lañ ko joxoon
muy soxna Momi Silla ku ne xam ne soxna Ndey Silla Maam Moor Ndindi ibnu sëriñ moom sëriñ ma Ndumbe Mbàkke moom lañ ko joxoon waaw ngir tënk rek waaw ngir tënk rek soxna Jali Silla ci njabootu Cheikh Mapati Silla la bokk sëriñ Abdou Karam Mbàkke lañ ko joxoon soxna Ndey Silla sëriñ Baye Baaxe Mbàkke lañ ko jox sëriñ Baye Baaxe Mbàkke moom sëriñ Moustapha Absa moom maam Corno moom lañ ko jox soxna Safiyatu Silla mi nga xam ne mook sëñ Cheikh Fat Ndiaye Silla mi fi nekk ñoo bokk wenn wajur yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te may ko gër moom sëñ Cheikh Fat Ndiaye Silla ci njabootu Cheikh Mapati Silla la bokk moomee moo jur sëriñ Ousmane moom sëriñ Abdoul Ahad Mbacke kon li tawfeexu sëriñ Touba mënu ko weesu kon li ma doon wax léegi ne sëñ Abdoulaye daan wax naan Cheikh Mapati day tund wee di diwaan Silla di suuf sa ëpp naa ba ñu dégg dafa teg sa tànk kon loola Cheikh Abdoulaye da ko daan waxtaane sëñ Wasiinu Silla ci njabootu Cheikh Mapati la bokk waaye ku ne xam ne sëñ Wasiinu Silla daraan dem bu demee siyaari Cheikh Mamadou Fadal sëñ Fall daraan bu ko wane ginnaaw sëñ Fall daraan wax ne cey sëñ Wasiinu day ëpp naa bañ a def xarit sëñ Wasiinu day ëpp naa bañ a def xarit noonu la ko sëñ Fall daan waxee ëpp naa bañ a def xarit waaw kon loolu tawfeex mënu ko weesu kon ab tënk rek ci Cheikh Mapati Silla lu mu mas a am rek jox na ko sëñ Tuubaa moo tax bi mu àndeek benn taalibe bu ñuy wax Serigne Mor Ndiaye ñuy dem di siyaare ji sëñ Tuubaa wax na ni bu ñu jubee sëñ bi di ko siyaare sëñ Mor Ndiaye moom yorutam jàpp waaye mu ngi jug ngir jox war ma sëñ Tuubaa yorutam jàpp waaye jox na war ma sëñ Tuubaa ndax nan la joxe war ma sëñ Tuubaa bi Cheikh Mapati nuyoo Serigne Touba sëñ Mor Ndiaye moom jàpp na ci tànku Cheikh Mapati Silla nga xam ne sëñ Mapati Silla moo nuyu sëñ Touba sëñ Mor Ndiaye jàpp ci tànku sëñ Mapati ngir jox war ma sëñ Touba ndax yorutam jàpp waaye loolu mu def tawfeex jooju mu def tax na ba mu génnee mboolem fu mu teg ab tànkam moom sëñ Mor Ndiaye mboolem fu mu teg ab tànkam tund woowa kooko dana xam turu ndeyam xam turu baayam xam fu mu soqexoo xam fu mu dëkk kon loola tawfeexu sëñ Touba mënu ko wees ci lan war ma jooju mu jox Serigne Touba ndax yorutam jàpp waaye bi Cheikh Mapati nuyoo sëñ Touba jàpp na ci tànku Cheikh Mapati Silla kon Cheikh Mapati lépp lu ma masaam rek jox na ko sëñ Touba waaw jëmm la woon joo xam ne it neexutoon a xam ndax lu tax neexutoon a xam mooy lu mu mas a am ci kaw suuf ci sëñ Touba rek da koy wax ne ko Mbàkke bàyyi ba ëllëg soxla wuñ fi dara lu ko sëñ Touba masaana def bu sëñ Touba masaana dékk ay loxoom benn baat la koy wax Mbàkke yaa ngi doggu de waaye soxla wuñ fi dara bàyyi ba ëllëg tawfeex ji mu jot a am bari ñëpp di ko dégg tey muy lii ñu wax ni mu ne deru bopp ba moo ne ñeret tege ca bopp mais tegu ca bool ba loola tawfeex jooje ku ne xam ne borom daarul moxte ko feeñal ndax borom daaru moo ne tereet teg ca kaw bool ba sëñ Touba ne ko borom daaru ana lu mu doon mu ne ko Mapati Silla ba mu ñetti yoon sëñ Touba ne ko ajjana day lu muy tuuti dana ca am mbooy moo ko waa këram loolu sëñ Touba moo ko jagleel moom Cheikh Mapati Silla kon jëmm jooju yàlla na ko yàlla fayal tawfeex la ndax bi mu amee ngërëmal sëriñ bi it la boole ñaari ngërëm muy ngërëmal sëñ Touba ak ngërëmal borom daarul moxte moo tax lu mu mas a am rek séddu na ko sëriñ Touba lu mu mas a am rek séddu na ko borom daarul moxte kon Cheikh Mapati yàlla na ko yàlla fayal Cheikh Mapati jëmm la joo xam ne ku ko xam doo tàqali koog moom mukk Cheikh Mapati jëmm la joo xam ne ku ko xam dana tax loo mas a am rek nga sukkale ko Cheikh Mapati Silla kon yàlla na ko yàlla fayal Cheikh Mapati yàlla na ko yàlla fayal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous.